Hello and welcome to my channel. This is your brother Gumba Joe from Apprendre Wolof. Hope that you are all doing well. Okay, welcome back to another lesson. It's all about 20 phrases you need to know in English. And of course, in Wolof, in French, and in Arabic as well. So don't forget to subscribe, guys. Subscribe to the channel in order to motivate it. Okay, so without further ado, let's jump right in. Salut les gars, j'espère que vous allez bien. Ñu ngi leen nuyu baax wax di leen ziare di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm. Seen mbokk la Gumba Jaw de apprendre des langues en wolof. Di ñëwaat ak incha allah rek ci njàngum angale comme ni ñu koy defee saa su ne jox leen ci tolloo ko ñaar fukki phrases ci angale waaye dina leen ko tekkil ci wolof français ak arabe bu ko defee mu gën a yaatu. Bon ku ci ne mën cee gis sa bopp di wax gars yi rek continuer di abonné da ciy baax. Continuer di abonnement bi dina ci am solo bu baax te loolu dinañu motiver pour ñu gën a mën a di góorgóorlu quoi. Okay, so without further ado, let's jump right in. This is the woman whom I was talking about. This is the woman whom I was talking about. This is the woman whom I was talking about. This is the woman whom I was talking about. This is the woman whom I was talking about. Kii mooy jigéen ji ma doon wax. Kii mooy jigéen ji ma doon wax. Kii mooy jigéen ji ma doon wax. C'est la femme dont je parlais. C'est la femme dont je parlais. هذه هي المرأة التي كنت أتحدث عنها. هذه هي المرأة التي كنت أتحدث عنها. My wife delivered a baby yesterday. My wife delivered a baby yesterday. My wife delivered a baby yesterday. Sama jabar am na doom démb. Sama jabar am na doom démb. Sama jabar am na doom démb. Ma femme a accouché hier. Ma femme a accouché hier. Ma femme a accouché hier. أنجبت زوجتي بالأمس. أنجبت يعني أنجبت زوجتي طفلا بالأمس. Where is the money which I have given to you? Where is the money which I have given to you? Where is the money which I have given to you? Ana xaalis bi ma la joxoon. Ana xaalis bi ma la joxoon. Ana xaalis bi ma la joxoon. Où est l'argent que je t'ai donné? Où est l'argent que je t'ai donné? Où est l'argent que je t'ai donné? أين المال الذي أعطيتك إياه؟ أين المال الذي أعطيتك إياه؟ أين المال الذي أعطيتك إياه? Okay guys, donc don't forget to subscribe. Okay, bu leen fàtte abonné gars yi. Abonnez-vous et likez et partagez les vidéos loolu dina ci jàpp pour que YouTube gën a mën a recommander chaîne bi et que loolu dinañu motiver ñun tamit. Ok gars yi, donc bu leen ko fàtte yow mi seetaan te abonné go des fois ma ngi seetaan des fois day ngay fàtte mais bon boo xool am na benn bouton bu ñu abonné donc bësal foofu yomb na bu ko defee nga activer cloche bu ko defee bu ma dugalee da nga ko gis. Ok, n'oubliez pas de vous abonner les gars. لا تنسوا الاشتراك يا أصدقائي. Okay, let's move on to the next one. It's time to work together. It's time to work together. It's time to work together. Jot nañu àndandoo liggéey. Jot nañu àndandoo liggéey. Jot nañu àndandoo liggéey. Il est temps de travailler ensemble. Il est temps de travailler
ensemble. Il est temps de travailler ensemble. لقد حان الوقت للعمل معا. لقد حان الوقت للعمل معا. لقد حان الوقت للعمل معا. Which pen do you want, the red or the black one? Which pen do you want, the red or the black one? Which pen do you want, the red or the black one? Ban xalima nga bëgg, bu xonq bi wala bu ñuul bi? Ban xalima nga bëgg, bu xonq bi wala bu ñuul bi? Quel stylo voulez-vous, le rouge ou le noir? Quel stylo voulez-vous, le rouge ou le noir? Quel stylo voulez-vous, le rouge ou le noir? أي قلم تريد، الأحمر أو الأسود؟ أي قلم تريد، الأحمر أو الأسود؟ Who told you that? Who told you that? Who told you that? Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Qui t'a dit cela? Qui t'a dit cela? Qui t'a dit cela? من أخبرك بذلك؟ من أخبرك أو أخبرك بذلك؟ من أخبر بذلك؟ من أخبرك بذلك؟ من قال لك هذا أو من قال لك هذا؟ Who told you that? That's why I love you. That's why I love you. That's why I love you. looloo tax ma bëgg la. looloo tax ma bëgg la. looloo tax ma bëgg la. C'est pour ça que je t'aime. C'est pour ça que je t'aime. C'est pour ça que je t'aime. Sorry. C'est pour ça que je t'aime. لهذا أحببتك. لهذا أحببتك أو من أجل هذا أو لهذا هو السبب. لهذا أحببتك. That's why I love you. I have known your father for a long time. I have known your father for a long time. I have known your father for a long time. xam naa sa baay bu yàgg. xam naa sa baay bu yàgg. xam naa sa baay bu yàgg. Je connais ton père depuis longtemps. Je connais ton père depuis longtemps. أعرف والدك أو والدك منذ وقت طويل. أعرف والدك منذ وقت طويل. أعرف والدك منذ وقت طويل. What are you doing in Senegal? What are you doing in Senegal? What are you doing in Senegal? Lan ngay def Sénégal? Ci biir Sénégal. Lan ngay def Sénégal? Lan ngay def Sénégal? Que fais-tu ou bien que faites-vous au Sénégal? Que fais-tu au Sénégal? ماذا تفعل في السنغال؟ ماذا تفعلين في السنغال؟ ماذا تفعل في السنغال؟ You have taught me a lot. You have taught me a lot. You have taught me a lot. Jàngal nga ma lu bari. Jàngal nga ma lu bari. Jàngal nga ma lu bari. Tu m'as beaucoup appris. Tu m'as beaucoup appris. Tu m'as beaucoup appris. لقد علمتني الكثير. لقد علمتني الكثير. لقد علمتني الكثير. I am in Tuba at the moment. I am in Tuba at the moment. I'm in Tuba at the moment. maa ngi Tuba fi mu ne nii. maa ngi Tuba fi mu ne nii. maa ngi Tuba fi mu ne nii.
Je suis à Touba en ce moment. Je suis à Touba en ce moment. Je suis à Touba en ce moment. أنا في طوبى حاليا. أنا في طوبى حاليا. أنا في طوبى حاليا. I must call my father. I must call my father. I must call my father. Faw ma woo sama baay. Faw ma woo sama baay. Faw ma woo sama baay. Il faut que j'appelle mon père. Il faut que j'appelle mon père. Or you can say, tu peux dire, je dois appeler mon père. Je dois appeler mon père. يجب أن أتصل أو أن أتصل بأبي. ينبغي علي. يجب أن أتصل بأبي. Do you have some honey? Do you have some honey? Do you have some honey? Ndax am nga lem? Ndax am nga lem wala ndax am nga lenn ci lem? Ndax la am nga lem rek tout simplement. Ndax am nga lem? As-tu du miel? As-tu du miel? As-tu du miel? هل عندك أو هل عندك بعض العسل؟ هل عندك بعض العسل؟ هل عندك بعض العسل؟ Do you have some honey? Where did you learn English? Where did you learn English? Where did you learn English? Fan nga jànge angale? Fan nga jànge angale? Fan nga jànge angale? Où as-tu appris l'anglais? Où as-tu appris l'anglais? Sorry. Où as-tu appris l'anglais? Où as-tu appris l'anglais? أين تعلمت أو تعلمت الإنجليزية؟ أين تعلمت الإنجليزية؟ أين تعلمت الإنجليزية؟ I'm afraid. I'm afraid. I'm afraid. Dama ragal. Dama ragal. Dama ragal. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. أنا أشعر بالخوف. أنا أشعر بالخوف أو أنا خائف. Where is the salt? Where is the salt? Where is the salt? أنا xorom si. أنا xorom si. أنا xorom si. Où est le sel? Où est le sel? Où est le sel? أين الملح؟ أين الملح؟ أين الملح؟ Don't give him the knife. Don't give him the knife. Don't give him the knife. Bul ko jox paaka bi. Bul ko jox paaka bi. Bul ko jox paaka bi. Ne lui donne pas le couteau. Ne lui donne pas le couteau. Ne lui donne pas le couteau. لا تعطه السكين أو لا تعطيه السكين. لا تعطه السكين. Give me 2 spoons. Give me 2 spoons. Give me 2 spoons. Jox ma ñaari kuddu. Jox ma ñaari kuddu. Jox ma ñaari kuddu. Donne-moi 2 cuillères. Donne-moi 2 cuillères. Donne-moi 2 cuillères. أعطني أو أعطيني ملعقتين. أعطني أعطيني ملعقتين. أعطني ملحقتين. Where is my key? Where is my key? Where is my key? Ana sama caabi. Ana sama caabi. Ana sama caabi. Où est ma clé? Où est ma
clé where's my clé أين مفتاحي أين مفتاحي أين مفتاحي where is my key go with him go with him go with him demal ànd ak moom demal ànd ak moom demal ànd ak moom va avec lui va avec lui va avec lui اذهب أو اذهبي معه اذهب معه go with him. Okay guys, that's all from me today. Thanks so much for watching. Hope that it was very useful for you. So just to remind you, don't forget guys to subscribe to the channel. Yeah, do it. Yeah, thanks so much. Donc gars yi kon loolu leen tey yaakaar naa am na solo donc sama gars yi abonnez-vous abonnez likez partagez leen vidéo ci WhatsApp bay na kii quoi na wër na def viral na def viral comme ni koy waxee to goes viral. Okay, let it go viral guys. Donc kon leen tey yaakaar naa am na solo donc voilà c'est ça quoi di leen jaajëfal ci topp gi donc di leen jox day inshallah ba beneen yoon. شكرا لكم على المشاهدة يا أصدقائي وأحبائي الكرام. بارك الله فيكم جميعا في أمان الله. Please and take care. Have a good day or have a good night. Thank you.